bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di al muqaddima al jazariya mooy baabu maarifati al waqfi wal ibtidaayi. al waqfu ak ibtidaa mooy suñu darsub tey, mooy taxaw yi nga xam ni kiy jàng da koy taxaw ci biirum njàngam ak bu taxawee ba pare fan la war a tàmbali waate, ndax fi mu taxaw lay tàmbaliwaat sofale mu wéy wala ndax day jëlewaat ci ginnaaw, ak yan xeeti taxaw moo am ak yan ñoo ci dagan ak yan ñoo ci daganut mooy suñu darsub tey. al waqfu nag buñ ko waxee am na ñetti baat yoo xam ni jànkatu boroom xam-xami tajwiid yi dañ koy faral di jëfandikoo, mooy al waqfu ak al qat'u ak as saktu. lan moo wuutale al waqfu bii ñuy jàng tey ak li ñuy wax al qat'u ak li ñuy wax as saktu? al waqfu buñ koy wax mooy taxaw boo xam ni dagg njàng boo xam ni kiy jàng da koy dagg am njàngam ci diggante boo xam ni manees na faa nooyi, maanaam da ngay dagg sam njàng taxaw diggante boo xam ni manees na faa nooyi te yéene waat sof njàng ma, loolu la ñuy wax al waqf. damaa taxaw boo xam ni diggante boo xam ni mën naa caa nooyi te damaa yéene waat continuer njàng mi, loolu la ñuy wax al waqf. asaktu mooy lan? asaktu mooy taxaw boo xam ni diggante boo xam ni mënuma faa nooyi daal di sof njàng ma, loolu mooy asaktu. taxaw bu gàtt boo xam ni diggante boo xam ni mënoo faa nooyi, loolu la ñuy wax asaktu. alqatu nag mooy lan? mooy nga dog njàng mi carrément, maanaam nga dog njàng mi bàyyi ko dem ci leneen, mooy yéene woo continuer njàng mi. waaw mooy da nga doon jàng ba yàgg nga bàyyi nekk ci yeneen, foofu nag dañuy sopp booy tàmbaliwaat nga wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim, ndax dangaa dogoon njàng mi. kon loolu mooy wuute diggante al waqfu ak al qat'u ak as saktu. waqfu nag am na ñeenti xaaj, borom xam-xam yi tajwiid di séddale nañ ko ci ñeenti xaaj. bi ci njëkk am na lu ñuy wax al waqfu al ixtiyaari, waqfu boo xam ni yow yaa ko tànn, maanaam ci sa coobare nga ko defee, dangaa jàng ba yàgg nga bëgg a taxaw. bu ñaareel mooy al waqfu al ixtibaari, taxaw boo xam ni taxawu nattu la, maanaam loolu li ñu koy tekkee mooy koo xam ne day tari cib sëriñam mu jàng ba yàgg mu ni ko taxawal, bëgg mu taxaw mu xam ndaxam baat bi nan lañ ciy taxawee ak ndax wares na cee taxaw ak rasmu beeg yooyu, mu di ko nattu daal ni ko taxawal. loolu la ñuy wax al waqfu al ixtibaar yi. manees na la koo defal, mën nga kaa defal sa bopp di xool ba xam ndax baat bi xam nga niñ ci taxawee déet. ñetteel bi mooy al waqfu al idtiraar yi, waqfu boo xam ne da nga cee loru, maanaam da ngay jàng ba yàgg sax nooyi jeex, amoo pexe nga taxaw, sa doole jeex ji nga doon jànge nga daal di taxaw. loolu la ñu al waqfu al idtiraar yi. bu ñeenteel mooy al waqfu al intizaar yi, mooy waqfu bi nga xam ni kiy def jam'ul qiraat moo koy def, maanaam day jël benn aaya jàngal ko kenn, mën naa bañ a mat sax aaya, su ko defee mu bàyyi ko jàngalaat ko keneen ba riwaaya yi mu bëgg a jàng yépp mat, moo xam riwaaya sab'a lay jàng wala muy jàng ashra wala muy jàng ñaar wala ñett wala ñeent. moom daal diggante boobu muy taxaw nag loolu la ñuy al waqf al intizaar yi. day am fu mu taxaw rek jàngal ko ñi mu ko war a jàngal ñëpp doo ko jëlaat feneen, loolu la ñuy wax al waqf al intizaar yi. ñi nga xam ne dañuy def jam'ul qiraat ñoom ñoo koy def. léegi nag bi ñu yitteel ci ñeenti waqf yi yëpp mooy al waqfu al ixtiyaar yi, moo tax ñuy wax tey. waaw ñaata xaaj la am? al waqfu al ixtiyaar yi waqfu bi nga xam ne yow yaa ko taamu, yaay jàng ba yàgg nga bëgg a taxaw. bu ko defee borom téere bi ni wa baada tajwidika lil xuruufi la budda min macrifati alwuquufi wal ibtidaai wa hiya tuqsamu idan thalathatan taamun wa kaafin wa xasan wa hiya lima tamma fa in lam yujadi tacalluqun aw kaana macnan fabtadi fattaamu falkaafi wa lafdan famnacan illa ru'uusa al aayi jawiz falxasan. foofu la ñu yem tey incha allah, muy ñeent bayit yooyu. mu ni wa baada tajwidika lil xuruuf, ginnaaw ba nga tajwidee xaraf yi, maanaam ginnaaw ba ma la jàngalee li ñuy wax tajwid ci ginnaaw ba egsi ci baabul waqfi, mu ni laa budda mënta ñàkk nag min maarifatil wuquufi, nga xam nag li ñuy wax waqfu yi. mënta ñàkk nag nga xam waqfu yi, ndax lu am solo la. am na téere yoo xam sax dañ koy beral téere, am na borom xam-xam yoo xam dañ koy beral téere boppam,
ndax lu yaatu la lu am solo mooy al waqf wal ibtidaa lu mënta ñàkk la ci ki nga xam ni day gëstu xam-xamu alquran. dafa waxoon ca tàmbali bi naan muharriri tajwidi wal mawaqifi wa ma alladi rusima fi l masaahibi. waxoon na su ma leen jàngalee téere bi ba noppi da ngeen mën a xereñe tajwid, da ngeen mën a xereñe mawaqif. wax jooju mu waxoon nag mooy doog a ñëw, maanaam li ñuy wax taxaw yi. dana wax tamit bu bunt yi jeexee ci jeexantalu téere bi li jëm ci rasmu, moo tax mu ni wa ma alladi rusima fi l masaahifi. mu ni danaa leen jàngal waqfu, danaa leen jàngal ibtidaa, maarifatil wuquufi wal ibtidaa. waaw waqfu ak ibtidaa ndax ñoom ñaar ñoo taqaloo te mënuñoo taqali ko, ndax foo taxawee rek da nga tàmbaliwaat. fan ngay tàmbalee nag, ndax da ngay tàmbalee fi nga taxaw waaye ndax da ngay jëlawaat ci ginnaaw, moom la lay leeral ak xeeti waqfu yi am yëpp. mu ni wahiya ñoom waqfu yi tuqsamu def na leen séddale isan kon thalathatan ñett, am na ñetti waqfu yu am. waaw waqf yi nga xam ni yu dagan la ñett lañ. taamun mooy waqf boo xam ne bu mat sëkk la, taamun mooy bu mat sëkk. wa kaafin, kaafin mooy bu doy boo xam ne eggul ci mat waaye doy na. waaw wa xasan ak bu rafet. kon am na waqfu taam, am waqfu kaafin, am waqfu xasan. dana ko tekk incha allah. mu ni wahiya ñoom waqfu yooyu lima tamma ñeel na wax ju mat. wahiya lima tamma ñeel na wax ju mat. waqfu liñ ci namm mooy na wax ji mat moo ci gën. fa in lam yujadi ndem fekkul, ndem am fekkeeful taalluqun ak aju. loolu eggalee mooy fattaamu mooy bayit wi ci topp. nee na su fekkee ni maanaam fi nga taxaw ak fi ci topp ajuwul ci maanaa, amuñu benn relation ci maanaa, amuñu benn relation ci baat, ci lafzu. bu ñu waxee nag ci lafzu mooy ci wàllu inxiraab. waaw ci wàllu inxiraab loolu la ñuy wax lafz. nee na amuñu benn aju, lënkoowuñ fenn, lënkoowuñ ci maanaa, lënkoowuñ ci lafz. fa taamu loolu la ñuy tudde taam. maanaam fi nga taxaw ak fi ngay jële buñ am benn relation. maanaam fi nga njëkk a taxaw na mat sëkk, bu wax ji matee nga xam ne li ci topp ajuwu ci maanaa, ajuwu ci inxiraab te mooy lafzu. su boobaa loolu la ñuy tudde taam. fa in lam yujid taalluqun, foofu nga yem. mu ni aw kaana maanan, wala aju gi kat maanaa kese la. su fekkee ni aju gi mu aju ci li ci topp maanaa kese la, li koy mottali mooy fal kaafi ci beneen bay du ci topp. nee na loolu la ñuy tudde kaafi. nee na su fekkee ni fi nga yem ak fi ngay jëlewaat, waaw fi nga daaneel ak li ci topp maanaa lañ ajoo, loolu lépp dana ko firi. maanaam maanaa ajo xaw nañoo daal lënkoo ci maanaa, mooy maanaa bi matut waaye des na ci wax ji nga war a tàmbaliwaate moo koy mottali. loolu la ñuy tudde kaafi. moo tax mu ne aw kaana wala mu nekk maanan, maanaa dong la ajoo, fabtudi wala fabtadi na nga tàmbaliwaat ci li ci topp. waaw ñaari yooyu la la daganal nga tàmbaliwaat li ci topp. maanaam su fekkee ni wax ji mat na sëkk, moog li ci topp séquñu dara, du inxiraab du maanaa, kon su boobaa mën ngaa tàmbale li ci topp. su fekkee ni maanaa kese tamit lañ ajoo, su boobaa te mën ngaa tàmbalee li ci topp. taxaw boobu baax na, mën ngaa tàmbalee ci li ci topp. mu jàll kon wax jooju daan na waxoon na fa taamu mooy fa in lam yujad taalluqun. fal kaafi mooy fa in kaana taalluqun maanan aw kaana maanan. léegi nga ñëw nga ni wa lafzan, su fekkee ni aju gim aju dafa doon aju lafz kese te mooy ci wàllu inxiraab, kon da ngay tëb nga ni fal xasan. loolu la ñuy tuddee xasan, mooy waqf boo xam ni bu rafet la. mu ni nag nga del siwaat nga ni fam na an nanga ko tere. moom lan ngay tere? al ibtidaa. nee na taxaw boobu la ñuy tudde taxaw bu rafet. man ngaa taxaw boo fa taxawee rafet na, dara nekku ci. waaye nag fam na an na nga tere al ibtidaa bi ma baadahu, nga tàmbalee ci la ca topp. kon waqfu xasan sañ nga koo def, waaye nag sañoo tàmbalee li ci topp niki ñaari moroom yi ko jiitu woon sañe woon. ndax waqfu kaafi ak taam ñoom moom mën ngaa taxaw tàmbalee fi ci topp, ndax dafa xoon fabtadi. waaye nag bu fekkee ne waqfu xasan la mën ngaa taxaw, waaye nag sañoo tàmbalee ci li ci topp. li ko waral mooy baat bi nga taxaw ak bi nga war a tàmbaliwaat dañoo lënkaloo ci wàllu lafz, mooy ci wàllu inxiraab. mooy moo xam bii faa'il la, bii maf'uulam, bii raafi' la ak kim raf'u, wala bii sifa la ak mawsuufam, wala aatif la ak maatuufam. sëñee su leen a tàqale. kon même boo ci taxawee bu ci taxaw rafetee tamit da ngay dellusiwaat ci ginnaaw, doo tàmbalee ci li ci topp.
mu ni fam naa na nga tere loolu. mu mayaat la leen mu ni illa ruusal aayi jawwiz, mu ni taxaw boobu tàmbaliwaat boobu mu la tere nag su fekkee ni ci bopp aaya la jawwiz na nga ko daganal. kon kon loolu dagan na. maanaam su fekkee ni dangaa taxaw ci waqfu xasan mu ni la dama laa tere nga tàmbalee ci la ci topp faaw nga jëlaat ci ginnaaw. ba mu des nag loolu bu fekkee ni boppu aaya la fa nga taxaw jeexantalu aaya la donte li ci topp da cee aju ci wàllu lafz moo xam sifa la wala aatif la ak maatuuf, su boobaa tamit da nga sañ a tàmbali ndax fii bopp aaya la. ndax dañoo wax ni bopp aaya sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, moo daan def saa su jàngee ba egsi ci bopp aaya mu taxaw. comme loolu sunna la nag sañees na soo taxawee fii donte li ci topp da cee aju tamit bopp aaya la nga tàmbaliwaat li ci topp, mel ne waqfu taam wala waqfu kaafi. defe naa kon loolu leer na. daañ ko misaal yëpp nag incha allah muy ñetti waqfu yi am, muy waqfu taam, al waqfu kaafi ak al waqfu alxasan. liñ ci wax mooy ñetti waqfu yëpp dagan na. waaw mën ngaa taxaw tàmbalee li ci topp, ba mu des bu mujj bi mooy alxasan. alxasan mën ngaa taxaw waaye nag doo sañ a tàmbalee li ci topp, lu dul nag mu nekk fa nga taxaw nekk bopp aaya. su fekkee ni fa nga taxaw bopp aaya la sañ ngaa tàmbalee ci li ci topp. al waqfu taam mooy waqfu boo xam ni fi nga taxaw ak li ci topp ajoowun dara wax ji daa mat sëkk ajoowun ci maana ajoowun ci lafz. misaalu loolu mooy bi yàlla naan wa ulaika humul muflixuun. waaw alladina yuminuuna bilgaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. foofu day nettali jikkoy gaa yu baax yi jullit ñi. foofu wax ji daa mat sëkk, kon sañ ngaa tàmbalee ci inna allazina kafaru. ma jox waat ci beneen misaal mooy bi mu naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. da doon tàmbalee di wax alhamdulilah ba egsi ci iyyaka nasta'in. wax ji mat na sëkk, li ci topp ajuwul ci li ko jiitu ci maanaa, ajuwuju ci lafz mooy ihdina siraatal mustaqim. kon foofu sañ ngaa taxaw. li ëpp ci alxuraan nag mooy boppi sa aay, loolu ay waqfu taam lañ. waaw jeexantalu aay moom li ci ëpp ci alxuraan ay wax ju mat lan, maanaam waqfu taam lañ. donte nag am na yoo xam ni aaya bi day jeex ba pare waqf fi doog a ñëw. waaw am na loo xam ni wax ji day mat ba pare aaya bi doog a jeex. misaal loolu mooy lu mel ne wa ja'alu izzata ahliha adilla. loolu mooy taam bi wax ji foofu la mate. waaw wax ji foofu la mate. wa kazalika yafaluuna jeneen wax la. waaw loolu jeneen wax la, du waxi balqiis. waaw wa kazalika yafaluun. wa innakum la tamurruuna alayhim musbixiina. foofu la aaya bi am, waaye nag wa bil layli mooy mottali wax ji. waaw kon am na yoo xam ni boppu aaya bi taxul wax ji mat. wax ji da ngay jëlaat beneen baat bi ci topp mu tax mu doog a wax ji doog a mat. waaye loolu mooy alwaqfu taam, mooy wax ji daal fi nga yem ak fi nga war a sosawaat lënkoowuñ ci maanaa, lënkoowuñ ci lafz. waqfu kaaf yi moo ci topp, mooy boo xam ni dañoo ajoo ci wàllu maanaa. fi nga taxaw ak fi nga bëgg a tàmbaliwaat dañoo aju ci wàllu maanaa. misaalu loolu mooy alif laam miim dhalika alkitaabu laa rayba fii. waaw foofu boo fi taxawee loolu la ñuy tudde waqfu kaaf yi. lu tax mooy wax ji foofu nga yem ak fi nga war a tàmbaliwaat te mooy hudal lil muttaqin dañoo lënkaloo ci wàllu maanaa, waaye nag lënkaloo ci wàllu lafz. waaw waaye sañ nga cee taxaw tàmbaliwaat fi ci topp, sañ ngaa waqfu defaat ibtidaa ci hudal lil muttaqin. waaye loolu la ñuy wax kaaf yi ndax dañoo lënkaloo ci wàllu maanaa. ba tey mooy li mu waxoon fee inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. nga taxaw foofu. waaw ndax foofu mi ngi nettali gaa yi nga xam ni ay yéefar lañ. wax ju njëkk ñoom jeex na muflixuuna ja la yemoon. léegi nag ñi nga xam bi muy nettali yéefar bi mu ne am lam tundirhum laa yuminuun nga taxaw foofu, loolu kaafi lañ koy tudde. boo ne xatamallaahu foofu nag waqfu kaafi la, ndax fi nga daanee la ak fi nga war a sosuwaat dañoo ajoo ci wàllu maanaa. ndax yàlla ba tey mi ngi nettali lim def ak yéefar yi. waaw laa yuminuun xatamallaahu ala qulubihim. kon maanaa bi dañoo lënkaloo seen diggante ñoom ñaar. te waxoon na bu fekkee ni maanaa lañ lënkaloo seen relation maanaa la, loolu la ñuy tudde waqfu kaafi. foofu tamit sañ ngaa taxaw jëlewaat ci li ci topp, sañ ngaa taxaw ci laa yuminuun jëlewaat ci xatamallahu. waaye bul fàtte ni lënkaloo nañ ci wàllu maanaa comme laa rayba fiihi, kon waqfu kaafi la. bu ñetteel mooy waqfu xasan. waqfu xasan nag mooy
boo xam ne dañoo lënkaloo ci wàllu lafz dañoo lënkaloo ci wàllu lafz misaal loolu mooy lu mel ne nga ni alhamdulillah ci aaya bi di alhamdulillahi rabbil alamin nga wax alhamdulillah daal di taxaw boobu dagan na xasan dara nekku ci ndax fi nga taxaw baax na waaw waaye nag sañoo tàmbalee ci rabbil alamin ndax dañoo lënkaloo ci wàllu lafz mooy dañoo lënkaloo ci wàllu lexraab ndax rabbil alamin sifa la ci lillaahi waaw aw melo la ci rabbil alamin sifa la ci lillaahi te waxoon na bu fekkee ne dañoo lënkaloo ci wàllu ihraab sañ ngaa taxaw xasan rafet na waaye nag sañoo tàmbalee ci rabbil alamin faaw nga jëlawaat ni alhamdulillahi rabbil alamin bim ci daganal mooy bu mel ne bi mu ne ba tey foofu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim xam nga dalaa waxoon biñ ci daganal mooy fekkee ni fi nga taxaw bopp aaya la alhamdulillahi rabbil alamin foofu arrahmani rahim ba tey ni mu waxoon ci rabbil alamin la ci waxaat ndax arrahmani rahim sifa la ba tey ci turu yàlla woowu di rabbil alamin ba tey sifa bi day continuer waaye nag fii dagan na nga tàmbalee ci arrahmani rahim ndax bopp aaya la ndax dala koo settee la woon defe naa seetlu nga ko waaw alwaqful xasan kon bu fekkee ni dangaa taxaw ci xaaj bu njëkk bi sañoo tàmbalee ci li ci des mooy alhamdulillahi rabbil alamin sañoo tàmbalee ci rabbil alamin faaw nga jëlaat alhamdulillahi waaye bu fekkee ni rabbil alamin arrahmani rahim foofu moom sañ ngaa taxaw tàmbaliwaat ci arrahmani rahim ndax bopp aaya la te dalaa waxoon bu dee bopp aaya nag dagalal na la ko kon defe naa loolu leer na kon daal ñetti waqfu ñu ngi noonu mooy waqfu taam mooy boo xam ne ajuwul ci li ko jiitu laa lafzan wala maanan waqfu kaafi mooy boo xam ne dafa aju ci li ko jiitu maanan waqfu xasan mooy boo xam ne dafa aju ci li ko jiitu lafzan mooy ci wàllu ihraab ñett yëpp nag dagan na nga taxaw ci yëpp ñaari njëkk yi dagan na nga taxaw tàmbalee ci li ci topp bu ñetteel bi nag dagan na nga taxaw mooy xasan rafet na waaye nag sañoo tàmbalee ci li ci topp lu dul mu nekk bopp aaya lu mel ne noonu ñu ko misaale rabbil alamin nga jëlawaat arrahman rahim dagan na nga tàmbalee rahman rahim bañ a dellu ginnaaw ndax sunna la ñuy taxaw ci bopp aaya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def kon incha allah bu ñu ñëwee eggale yeneen bayit yi ci des